salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk ñu leen géré waat nee na jàmm yi si Galsen TV tey la samedi 29 mars 2025 ñëw ci xibaar yi dañuy dem fële ca Arabie Saoudite ñu ne nag weer yi feeñ na fa ñu ne nag suba ci dimanche bi la ñuy amal seen korité foofu ca Arabie Saoudite ginnaaw ba nga xamante ne si ñoom ñi ngi commencé woon woor le 1er mars bi nag te ji le 29 mars nag tombeeg ñoom seen ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñoom nag ña ngay xam ne daal suba ci dimanche yi daal ci la ñuy commencé amal seen korité maanaam suba la ñu amal seen korité nga xam ne ñoom seen mois de ramadan tëj nañ ko tey jii suba la ñu amal seen korité ak Galsen TV